solo boss bi li nga xamne mom moko indi moy biñu gaay yi falé dimanche bi passé comme un président de l'AIC comme ko dama waxtan ak grand yi ak sama gaay nga xamne ñun ño bokku chef li nga xamne mom lañu bëgg ñu xalaat ñom ñep dans l'ensemble que war nañu mëna waccé Kamil ci dimanche tay bi buñu waccé Kamil défar ay lax saraxé comme yalla dafa défon équipe bi aussi mu qualifier départemental té départemental yi ñep xam nañ la 5 lay commencé ñu profito won ci occasion bi pour ñaan ñaan ñep aussi ñu jappal nañu ci ñaan pour yalla def yombal dal ci yenn bi waaw lolu mom mo waralon dal ñu tambalé nonu tay té bëggoon tamit bu yalla défé jamm dimanche bi di ñëw inshallah G C ak F ñi waccé Kamil bi ci top aussi A yi tamit dañuy waccé Kamil comme ko A waaw non dal lañu bëggé won bu wéso aussi ñu waxtaan ak suñu gaay dem ci église bi wa jangu bi waxtaan ak ñom ñomit ñu ñaanal ñu ñu xamné seeni doomi dëkk seeni rak seeni jarbaat ñom ñoy dem départemental paré nañ pour jëliko ak jamm dal comme yalla def na biñuy ñew fekkon nañ c'était une première comme ko di qualifier finale zonal deug la yalla defagul mu jël ko li nga xamne mom moy suñu mbébét moy dañuy ñaan yalla fi gaay yamone ñu dem fenen fuko gëna kawé muy jëli finale zonal dem ay jëli ko pour départemental jëli ak yenen dal ay andi ay trophée dal yo xamne comme ko amako won wayna comme dañuy wax AIC té AIC dañuy wax sport ak culture la aussi côté culturel bi aussi bëgg nañ commencer waxtaan ak ñi nga xamne ñom ñoy yëngu ci walu culture comme suñu président culturel bi commencer di élargir ñu xol naka lañuy def ba dëkk bi yëpp dal ñu gis seen bop ci affaireu AIC waaw luñu bëgg tek muy li nga xamne mom mo jitu mom moy comme gis nañ ni comme ko chance bi mu am muy avantage bi muy dafa bari ay différents ethnies yo xamne dañu fi bari te bokku ñu ñu bëgg nak ethnies yoy yëpp dañ leen di convoquer seeni responsable ñu tok ñu essayer comment faire pour que différents ethnies yoy kenn ku ci nekk ñu organiser ben 72 heures culturel ñu ko ci nek ci ñom ñu manifester li nga xamne mom moy seeni culture seeni ciosan ak seeni ada waaw ñu def ko ay journée yu am solo yo xamne dañ koy fexé dal comico bi wala bamilor d'une manière générale ñep ñu gis ci seen bop waaw lool dal bokku na ci xalaat yi gum waaw xamna nak du ñak buñu commencer en cours de route yeneen yi dina ñew waaw mais yoy dal bokku na ci nga xamne bokku nañ ci ñu gëna bëgg jëkka tambalé dal waaw li nga xamne mom lañu jëkka def comme suñu grand bi sama wène ñu nan ko grand lay mom danaka am nañ influence bu reuy bo xamne am nako ci jeunesse bi parce bari waana ci jeune ñoo xamne ñepp kërëm lañuy fréquenté ak suñu coach bu le neex ci côté coach bari momit jage na xalé yi lool momit dañuy tok ak mom ñu waxtaan ak yenen responsable jeune yi fi neex comme grand vieux sama vice président Ibu Mané ñom am nañ complicité bu xawa yaatu ñom ñepp ak jeunesse bi dañuy tok autour d'une table ñu xol naka lañuy waxtané parce que deug la dañuy wax les erreurs sont faites pour se rectifier bo gisé erreur bu ñu waxtané pour mon solution dina am dañu xol comment faire pour sensibiliser jeunesse bi ñew bu ñu ñëwé ba ñun ñëpp ñu tok ñu waxtaan ñu xol naka lañuy def ba lepp luñuy defati ci zone bi waaw loxo jeunesse nak ci dal loxo jeune nak ci waaw rafetran yi luñu def aussi dañ koy rafetlu wax deug yalla mu nekk lo xamne du gulet parce que ñun même avant ñuy jël AIC bi daan nañu dégg ñom dañuy def taxaway bobu ci affaireu AIC bi waaw mais li nga xamne ñun aussi mom lañuy ñaan moy képp ko xamne rek manam mu ngi yéwo ci zone bi manam talal nañ ko suñu loxo pour mu jappalé AIC bi ñun nak liñu am mu neew mu bari dinañu ko bolé dajalé ko gungé xalé yi mais comme équipe bu xasse dem départemental nekatul équipe quartier nekatul équipe cogne département lañuy wax comme day dem di représenter départemental département bi ci départemental na gaay ñew dal d'une manière générale ñu ñew loxo ak loxo ñu ñew jappalé li nga xamné mom moy xalé yi waaw wo ki nga xamné mom ñi nga xamné ñom ñoy président supporter yi téla waxtaan ak ñom ñun ki suñu biir créer ay trophée de fair play ñun ci suñu biir avant ñuy def buñu gisé ci ñom né comme comico dafa nek ay comico a ay parti la par parti kenn ku ci nek ñu wut kuñ fa tek ci ki ñuy gëna gis né ko mom mo gëna woté jamm ñu wut lo xamné lool lañ ko paré pour récompenser ko parce que deug deug ñun ci lañuy dox moy jamm rek lañu bëgg parce que dañuy wax né deug la fu jamm néwul deug du fa né motax ñu paré dal pour doxal jamm wo len ci deug ñu and ñun ñep dans l'ensemble del jël li nga xamné mom moy ndam li indi wat ko ci jamm ci commune Bamilor waaw leneen limay bu ko wax ki Seyna Aline moy di nuyu quoi sama gaay ay ñom Assane Niass sama vice président bi Ibu Mané mom dafa xaw absenté grand lay nga xamné kërëm lañuy fréquenté équipe des grands ñom Alpha ñom Jazz ñom Ibu Jazz yi grand vieux ñom ñep dal Pape Fay ma ngi leen di nuyu dal ñom ñep wax deug yalla di contane ci taxaway bi di remercier aussi madame Sow mi nga xamné mom mo doon sonu ci lahi di ci togg demb ba légui ñom ak ñom madame Bassène day job ñom ñep dal ñu ngi leen di nuyu dal di wax ne deug deug contane nañ leen massa wu choono ñu ngi fi won di ci sonu guddig yep ci japp di wax ne ko na ñeneen ñep ñew dal d'une manière générale ñu jappalé AIC bi waaw ñu ñop ñom ñep amul A B C G ñep waaw ubat de na ñep ñew
waaw ñu jappalante ak ñep dal waaw même ñu suñu dekkando yi nga xamne yalla dafa def demu ñu départemental sax waay BFC ñeneen ak ñeneen ñom ñep Bambilor ñom ñep dal nañu ñew ñu jappalante itam ci li départemental bi ñu andil ko xalé ci dekk bi waaw lool dal moy li nga xamne mom lañ doon waxat gaay di leen balu ax buñu juume bal ñu ax xamne dañoo mata di waye deug deug dal ñu ngi leen di ñaan ñu ñaanal ñu tañu jappal ñu dal ñu dem jël nga xamne moy rew coach bari moy ma ngi koy nuyu ba di nuyu sama coach bi fo mom waxna ne ko inshallah momi tambali na ak xalé yi commencé liggey liggey dinañu fexé ñun ñep ñu and dem fa sétani xalé yi gaay gis na xalé yi ñu ngi en action waaw pour ñeneen ñi aussi wara ñew pour japp ci ñu xamne gaay paré nañ dal waaw contane nañ ci yeen bu baaxa baaxa baax waaw bon man mom kilifa la ci xalé yi doon sen xarit doon sen partenaire don sen lepp yalla bolé ma ak ñom té bima yalla di bolé ak ñom taguuma taguwu len kon luñu mëna def rek moy mo téyé len ñu téyema sant ci yalla d'abord di wax alhamdullilah rabbil alamin ndax wax dëgg fa yalla ñom sen yéné du ciagani pour ASC bi kessé mais sen yéné moy comico gi yépp ñu bolo and don ben bokku nday bokku bay jafena jafewul ndax xalé bu juddo ci sa kanam nga yar ko tété ko li nga bëgg def ci mom buñ ko mëna def ci mom mais xalé bu juddo wul sa kanam yarok da nga ñëw fekk mu nekk magum jëm koku dafa am benen méthode boy def ci mom té comico bo dé xol pratiquement lool mom mo fi xawa nekk ñu ci bari dekk ñu woon mais amna ci ño xamanteni ñom ño dekkoon té ñom liñuy dox ni dafa nek lo xamanteni li yalla gëna bëgg loolu ci la bok ñu boole ay jam yalla ñu boolo dod ben amul julit amul chrétien té man loolu mom wax dëgg fa yalla kuma ci wo dama lay wuy inshallah wa nité boolo don ben appel bi ma ci def rek moy comme man nimay dundé ak ñom parce que yalla moma leen natto ñi fréquenté sama kër muy seen kër ndax kër gi ñun ñoko bok moy comme lima la waxon sank rek ño xamanteni yalla mom mo leen boole da ngeen xol lu ngeen teyenté mais bu leen xol lu ngeen bayenté ñom ñi ñep ñu ngi ni amu ci kenn kumay wo nela diw mi li la def ak la la def dedet kuma ci wo ku ne lima lay ñëk wax d'abord moy doomu adama likoy jëmele kanam moy gëm yalla gëm sallallahu alaihi wasallam fonk waxtu julli juromi fonk say waju ko meuna dimbali nga dimbali ko te yalla rek tax lol doomu adam bu ci sax do am tank ginaaw tank kanam rek lay am ci lol la leni wo kon tamit ñom ci luñ ma wo lu ne man dama len ci fek ndax olof da fay am lu mu wax mu ne fo fek ñuy def dara nga bëgg fa jëlé dara te deful lo fa dara bo moytu la nga yor mo fay dess te do fa jëlé dara da dañu tollu ci jamono jo xamanteni bo dé xol Sénégal dañu am Sénégal bu riche ndax Sénégal bo dé xol tay jeune ñoo fi ëpp jeune ñoo ëpp mag ñi té nit so bëggé sa réew jëm kanam fi nga dëkk d'abord ngay défar fi nga dëkk d'abord ci mom ngay défar ba paré après fénen fo bëgg défar nga défar ñom seen yéné yamul ci comico kessé romb na Bambilor romb na Gorom 2 romb na Gorom 1 romb na Bayax romb na fenen ak fenen ak fenen seen yene ñom parce que ñom yene biñu am moy defar comico ba ku len gis naw len nit nak bo dekké ci bëreuf fa nga dekk bul xaar ñew kenn ñew di lako defaral yow ya koy defaral sa bop d'abord buñu defare comico bi ba paré dañuy genn dem fenen parce que comico ci Bambilor la bok kon comico bokay defar defaro comico Bambilor ngay defar bo defare Bambilor dem defar Gorom 2 dem defar Gorom 1 bo la ñepp ñu doon ben bok nday bok bay lol mom moy tax li nga don question bi nga don laaj sank mu nek question bu am solo muy violence lol mom moy tax violence du am parce que jam yalla bo deme ba tollu ci dundin bo xamanteni man suma lay xol yow man waruma la gis yow man sam bop la wara gis ci yow dama adama dundinam fofu la wara tollu boy xol ki ngay jakar lol di gis sa bop ci mom koku doko yene violence wax deug fa yalla initiative mi nak nek initiative bu daw yaram parce que nga don jitt ñu jittal la ki fi nekkon nak gatcha nga laama liggey na wax deug fa yalla liggey na quoi mais nga don jitt sa xel lim japp moy nga wacce kamel moy alcorane alcorane en ken amul fayam
da kenn duko jital ci dara di am xel mu tey lolou sante yalla la yalla mi ñu defal sutura defal ñu tawfex yalla mom mi am jam mom jam tay borom jam yalla mi leen womat yeen tamit ngeen ñew ci jam yalla bobu lañuy ñaan mu delawat leen ci jam li ñu tambalé ci bismillahir rahmanir rahim ñu aggalé ko ci alhamdulillahi rabbil alamin wa lolou lu ci sanni rek moy woté appel komiko gi yeb mbamilor gi yeb ba gorom 2 sax gorom 1 sax ñom ñep parce ay voisin lañ ay ay dekkundo lañ te gorom gis nga mbamilor gi ngay gis ni mbamilor gorom 2 gorom 1 ben bop la gorom 3 den yoy yeb ben bop la def appel la rek wo ñep bayiwuñ kenn du mag du ndaw du gor du jigen bayiwuñ kenn talal na ñep loxo kep ko xamanteni deug nga appel bi ñewal nga japp ci ta xamni ñun ñepp la kenn ki la rek ñoo bok fiñu joggé ñoo bok fiñu delu nañu xaccando dorondo don ben ñoo ngi wo ñepp ñu jappalé ñu fepp fuñu bëgg yegg yalla yeggal ñu fa ci daraaje muhammad sallallahu alayhi wa sallam amna lo xamanteni ci la waro na ñëkke na nak doomu adam matul ta xel day fatu muy way daw di yalla yërem leen ta xaral leen aljana ñaanal jamiya li nga xamanteni ñi ngi teddi ci hôpital yi kër yi yalla suñu borom fëgg seen bop ñu juk ak jam ñaan yalla suñu borom mom mi am jam mom jam tay borom jam yalla suñu borom doluñ jam def ko ci réew mi def ko ci adina bi yépp ci daraaje muhammad sallallahu alayhi wasallam lepp lu ci jum nak yalla suñu borom la lu ci dëng rek suñu mata dilla jëra ngeen def assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh may wax ci batu ibu mané muy vice président laïcé comico mom yoonu won nak né bu président bi waxé ba paré naka jaajeufalal ñepp nga xamanteni té won nañ ci nga xamné dafa amone ben empêchement bu ndaw rek mais yénem ak leppam bëgg bëggam mo nékkon mu téw fi waaw dafa am dañ ko wo lu urgent lool motax ñëwon na sax mais après dafa mujjé dem lijeenti ju lool parce que loolu tamit lu am farata la néna nak mi ngi gëreem ñëpp mi ngi jaajeufal ñëpp té di wax né président bi chaque jour mo ngi ci ginaawam di wax né équipe bi équipe bi nga xamné moy Aïcha Comico moy sen ginnaw di wax né équipe des grands lepp luñu mën ci bolo ci unité bokku nday bokku ba doon ben nañ nga gëna bolo gëna bokku nday go lool amna ba paré sax parce que ñun bo xolé chaque jour limay wax chaque jour rek ñun ñoy togondo ñoy defando lepp ñoy def ñoy defando lepp lepp nak grâce ak kan grand lay mi taxawon fi doon wax mom limay wax chaque jour rek ñun amuñu fayam wax deug fa neex yalla amuñu fayam amuñu fayam parce que chaque jour mom moñi def rôlem moy lan def fexé rassembler bolé té yalla lool la wax yalla suñu borom mo ñëk bolé ki nga xamanteni moy jokk ay mbokk moy bolé ay mbokk té grand lay chaque jour té ñun ñoy suñu bu mëne mbokk moy ñun ñi nga xamanteni ñoo dëkk parce que mbokk mën dara mënul gëna riche lool yi nga xamanteni yéna dëkk parce que tay ji bu fi dara xewon ñun ñoy ñëk ñëw bala sé mbokk di ñëw kon grand lay dañ koy jaajeufal diko gëreem diko ñaanal yalla baye ko fi di man nak ba ci cadeau sani ay cadeau yu ndaw rek di wax ne gaay limay wax chaque jour rek liñu pay wax pay dañu sass pay fi togon sang wacce kamil ñaanal ñu dañu sass parce que chaque jour bo déggé buñu waxé rek ñom ñi ngi joxon baram jeunesse bi kon ñun dañu sass di ko wax ne lamine amna liggéey waye duma ne ko mom waye équipe bi nek ci ginaaw ñun ñëpp amnañ liggéey di wax nak ne na xel yi dal inshallah rabbi lepp lo xamanteni war na ci ak luñ ci wara def dinañ ci dem dinañ ci dem dinañ ci and dinañ ci dem inshallah rabbi di wacce fofu cadeau yi bañ affaire yi gëna gudd di jaajeufal ñepp nak jere ngeen jëf waaw ma ngi ñuy ñepp di ziar ñepp comme ni ngeen wax rek duma ko guddal quoi waaw tay ji li dafa rafet ma ngi wax wa comico tay ji ku gis li xamna tay ji xalé jeñ nañ décision pour jël comico yobbu ko ci kanam waxuma la ASC bi de jël comico yobbu ko ci kanam kon moy ASC bi moy culturel bi moy lepp dal kon dok fu way mënti nek na nga genn xamne tay ji ren na ñepp jog tiaxan faxe te nenañ bala nga lax jaay da ngay lax lek gis nga li nga mom ken waru la ci wo comico ñu ñoko bok ASC bi ñu juddu tay ku fi juddu tay sax ci nga bok kon bok ASC bu waro tok nan ni dedet na ñepp ñew xamne ci nga bok li nga bok ken waru la ci wo kon bok ñun dañu jël décision ren ak vu sori pour ñu ag vu sori nak mbolo moy bolé amul tok a b c ne ñepp ñew ñu taxaw
jappale président bi nga xamantene ki fi nekkone comme liñuy wax rek ki fi nekkone fokk ñu tuddu ko parce que dafa def dara comme def na dara ñun tamit dañu wara am tanku kanam fi mu nekkone ñu jima dem fu raw fof lool nak mbolo mo koy def nek ben lool lay appel bon lool lay lancer appel pour cité bi yépp tay buñu gisé li ñu xamné tay ji kenn amul togaay ñu ñëpp jog taxaw assalamu alaykum wa rahmatullah نسألك نجاحا في هذا المكان وفي هذه الفرق برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كلنا نورا ولكلنا وحق الله اللهم اجعلنا من أمته وصيرنا من شعطه واهينا على سنته وأعمتنا على ملته سالمين مسلمين لا مبدل ولا مغيرين اللهم صل على سيدنا محمد واجعلنا الفق النور الدنيا والآخر ونور عدسي وكدسي وسموس والبدر على آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يشفون وسلام على المرسلين والحمد لله